xol da bon ba melni luy tak ma dugal li ci safara wuy tak moy dat leur falayam umu jëmine déparé fé dal di waxu nak sanni dalia djel kala ga tak ci ndig la ñoo fekk yenente bi rek mu tacc ko rajax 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 yow ya tax sa yalla yi xassama jëkër yow yaay kan yalla ne ko wamraatuhu fafna ko ci boole hamalatul hatam mi jaayu shaytané di jongé jongé lu firé ko lool mi jaayu shaytané di jongé jongé lu firé ko nonu de bu ko firé ke yanu matté né sasi wamraatuhu cheikh day jaay liñ ko wax ci tante bi mo na xari soxna ci muy kaas ñi ne ko yaak mom koy bok wamraatuhu hamalatul hatab fi jidha hablun min masad yalla ne bu yowmal qiyamé nak amna kulli safara buma tegg mom lay solol umu jëmmin tek ko ci loxo iblis ne ko yobale ko ngoy dir ci jehanama comme kharum tabaski kañ dem way yow ñewal ngay dof dof Serigne Cheikh neena sawar lamiñ jaruko fi jidha hablun min masadin mona secret fiñi sété alal fofu la né fi jidha hablun min masadin amna ñu dul jang tabat ya da guddi néne da ngay dé ak la xat jaako té xana xamone sir bobu mag ñi tuddé blendé ñi koy rënkis ak ay tabat ya da lañ koy liggé sir bi ñuy liggé xaal diko bolé kakatar nga xamné boko laxasé billet bi mu jël couleuram nga gaaw rendi kakatar bi bala couleur bi changer wër ko ba mu woow nga jël deru kakatar ba sunguf sa lañ koy bolél moy soppi xaaliss ci tabat ya da lañ koy liggé ñi né baxul aka bax ana da baxul ci yow kay xam nga ko jabet sukal baxu ci mom ay ñi jabetul na baana ci ñoom yeneen tibi dem kër ga fekk fa jigen ju rafet jiko wute kiko toroxal muy sayyidatuna khadijatu waxna ko jigen bi ci gudi yag nañ ci telephone lol muy joy rek ne ma dama am jeuker mu tass ma amat kenen mu tass ki ma tak toroxal na ma fasema iran numay def dama jaxle damay bañ ñune dama bon maniko khadi amna hind mu tass mu am atikh mu tass rasulullah do ko takati moy sangu jigen ni hind mu tass wa jaga min qabli wa asitu ila bil aqs jalla allah bil qur'an ala nabi wa alayhi aqbalina salama rabbina dayman hafa bi sahbihi maneko ayul mam sidil haj malik yaayam mam fawa da amna ay borom keur avant mam ousmane sidaj malik rek la bayam am ci yaayam mam ousmane ben dom la am ci mam fawa de wele motax mawdo rek bok ndey ak bay moy taw moy chat amna ñum bokal ndey mais bok ñu bay moy ñi sante fal dafa ay toxu ayul ni mu fi lal bi maté do dem ci be mu fel nga dem ci be mu téñ nga dem ci be rek am de way yo rasulillah ñi bisina ci kër gi so xolé yaram wi mbakh gi ñu ko tour fu la yenen te bi xol do meuna noy ndax xassaway mu yeksi ci kër gi umu jëmme ke khadija tu gis ko joy la xasu yenen te bi summi mu solon ne ko demal sangu mu sangu mu ubbi armoire bi ñawlu nako ba mu fess ne nako buñu tayiwul duma tayi
génné ko lu bess tak rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne ko delul ci kaaba ga motax ñu né fo fekk goor gu baax jigen ju baax moy ne ca gannaawum diko pousse yenentou bi bu dajé wulona khadija limu réussir ci l'islam diko réussir manul nek mais khadija ne ci ginnaw yor alal ju bari yene ko mustafa yor xol bu rafet dugal ci mustafa yor tar bu ri jox ko mustafa bok ci fami bu ri fatte fami ndax fami rasulillah jël diine mak yeb ak boyal ko ci mustafa motax ban nabi di tanulu jigen ne borom alal ak ko rafet ak borom askan ak borom diine nabi ne buy jël fasfar bi dhati din taribat ya setal jigen ju am diine nga tak ko bul tak forme bul tak wursak senegal forme wursak lañuy tak ay jabari munsoul mbay ji bokk gisse da ndjol ci kaw am gabari lolou du jabar wala jabar je ak day liggey député la wala bay ba député la wala ndey ja lolou du tous ay détail la dañ la waxone ne la takal jigen ndax diinem fasfar bi dhati diini fek ndaw su doon député fek ndaw su doon ministre fek ndaw su ne ca tolé di bay ti gën len jikko jamal ca borom jikko je ne ca tolé mo gën nga jël ka ci biro yi ñi ci biro yi riba dong lu ñuy dundé sacc lañu way serigne cheikh néna alal bu magga gaawé léwul lire bu juddu légui dem tol koku du nit juddu légui xey ci tolé du nit de ko and ak mom dof nga bu ngeen andit bu len lang bul jitu fetel gannaaw bola soppe nga wone alaji malik neena mu daw delu keur ga bi mu ñewé sayyidatuna khadija topatol ko ndox mu sangu yamu ca mu ubbi armoiream genné parfum soti ko yunitu bi ba yaramam daj lepp mu xéñ xunu lu neex mu dok ko solal ay mantom ne ko lagal bu nu tayiwul duma tayi lima yor ak sama jëm ji bolé na ko jébal la mu delu ci jakkaji umu jëm mi diko xolam yag ne ko billahi ndaw si ngay seyel seyidi ndey yow ni nga boné ki lum am di la ko jox mo ñak fay de way dana leen deudele de dana leen deudele de dama am benn wo leen muy bëgg as ndaw dama jaar ma wal la ko man ki yow ñu téré la nga dem fa téré la nga xol ko ngay wané mu ne boko gisé ni mu ndjolé ni mo rafété man ko waxa go li tax ngay tak jaba de fanki hu ma taba lakum ma taba yow cheikh sek ni nga mel jikko ji nga yor takal jigen jo bokal jikko ken du len deg waye so de safara sa jabar di mbop ci tak rek ngeen je dekk jeer jeer rek rayante budul je fanki dafa am solo fanki hu ma taba lakum wour lim jigen ni di wour di tester di wour di tester di wour di tester ba yem ci ko xamni wour na li ni ki ni mo mel moma gënal nga tak ko ko ñaaway amu ci solo gattaay ba amu ci solo karaw gu gatta amu ci solo beud yu sew yi amu ci solo mu duux lo mu jub ak mu deug ci yam yow dal jëlal ma taba lakum rek am de ay tedd jot ngay saraxu nan ko adjal lu xew da nga du sumé ko mune ci lan dama son man conférence bi ñu tok beur bi ngay xalaal yow do nga du nit nak ngure mi jenn di bi ba tay di ak couscous maroké mère ba ci angal ak sandi wi sa ki mo ba do la dé lu ñom ablay way mu nangu fum deg ngeen tene dañ mako yegal ken yegalu ko sayyidatuna khadijatu jël yonent bi def ko dom jigen day jël jëkkeeram def ko dom yeeram ko motax mu daal wax ne khadijatu ummi ba'd ummi sama yaay day gisatuma ko way melne ni demul ndax khadij jël na place xam nga lo meuna xam nga lu indi lolu yermande goor ak jigen xam nga lu ko indi mawaddatan wa rahmatan yalla neena mbeugel fu mu duggul yermande du fa dugg
bu fekke intérêt nga také ndawsi ndawsi intérêt le sey ak yow intérêt boba yak and ba waye budé mbeugël moy tampon bi ni ci digënté bi ndawsi lo manké le mu yërem la yow lo am lu mu def nga yërem ko wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan la alquran wa